seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. habibi ilahi alamin muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. alhamdulillahi alladi xalaqa min almaai basaran fa jaalahu nasaban wa sihra. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu kilifa yi, ci turu Baye Aramin Jatara alxalifa di Serigne Mor As Jatara, ci yu jaare ko ci jëwrinam Serigne Moustapha Jatara ibnu Baye Serigne Jatara. waaye li njëkk loolu nag ci kilifteefu Serigne Cheikh Isma mu borom sàmm mi nga xam ne mooy fi nekkal borom sàmm, ñu koy ñaanal ay yéenam yépp mu àggale ko. Baye Aramin Jatara ñu ngi koy ñaanal mu àggale yéenam yépp ci Serigne Mor Assa Jatara lim ci yéene lépp ci kër gi. waaye nag ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te nekkoon fi nekk gu am solo, bu tàmbalee ci Baye Serigne ba ci Serigne Balla ak Baye Mbay ak ñi nga mel ni ñoom ñëpp na nga xam ne ñoo bokkoon kër gi, bokk li ñu bokk lépp te doon ko sàmm. ñuy nuyu itam Baye Mor Xada Jatara mi nga xam ne tey moo tax ñu teew fii ngir sàmm diggante bi nga xam ne moo am ci mbokk gi. te mbokk moom des koy jokk rek waaye amul sabab, yàlla ko digle. waaye nag nit ki léeg-léeg mu am dara ci nit, la ko koy may mooy taxawaayam. Baye Mor Xada di nit koo xam ne am soloom ñun ñëpp xam nañ ko, mooy jëmm ji ngeen di gis. nit ku baax la, nit ku yéeme la. lu mel ni lii yeyoo na ko, yàlla jox na ko cër, waaye cër bi mu ko jox gisu ko. li mu gis rek mooy melokaanam bi mu mel. moo mel ni tey jii Serigne Balla Jatara rahmatullahi alayhi ku ko fekkoon fa mu ne ko sëñ Mor Xada Jatara day tey jii moom la ñuy jox waxtaanu kër Serigne Mor As Jatara, dana ci bég lool ndax taxawaayam digganteem ak Baye Njóore ñun xam nañ ci lu bari ci fonkeel gum amoon ci moom. waaye ak mbokk may na ko ko, taxawaay may na ko ko. ñi ngi nuyu nag mbokkam yi fekk ñëpp nga xam ne ay rakkam ñëpp fekk nañ leen fi. mu mel ni ñooñu ñëpp nag du ñu lim, waaye ñi fekk ñu ay rakkam ñëpp xam nañ leen, xàmmee leen diggam ak moom. ñuy nag sëti sëñ Mor Assa Jatara yi fi teew yëpp nag di bég lool, ndax xam naa ne sëñ Basiiru mbirum sëñ Mor Assa Jatara nii rek la war a demee, ndax mata na ko ci xam-xam, mata na ko ci bokk dikkam ak Serigne Touba, mate ko ci taxawaay.
kon suñ demee ba bisam ñëw te bis yi fi am ci yoonu murit lépp la ko waral kenn ki rek la am alaaqa boo xam ne séq ko ak moom loola nit mënatut a am ci sëg dund lu ko gën a rëy loolu cër bu yàlla jox Sëñ Tuubaa la ba tax na bu yàlla dogalee ñu am lante boobee mooy indi rek tey jii jotaay bu mel nii sëriñ imam Assane waxtaan wi am na solo lool rafet na lool kawe na lool ndax ci niveau bi nga ko teg du mën a day niveau bu suufee déedéet waaye niveau bu am salas la bu neex a dégg la ndax bari na kuy waxtaan di jëli lu sori lool te lu ko jege am ndax yow li nga waxtaane génnul tasawuf sixaar génnul nahju xadaayil xaaj te wax nga fi loo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu ba ba ñuy teewaat fii xam nga niveau bi Serigne Touba doon waxee yàllaa ci def sutura ñu mën koo dégg rek waaye ni mu jàngale mu mel noonu ñi ko gis bariwul ci sëñ bi ni muy jàngale fi ne ba léegi sax àq ji nga xam ne moom la ñu war a jox téere yi mu taalif moo des fi ne léeg-léeg nga gis koo xam ne tasawul sixaar dañ ko koy tegal mun naa lii de tasawul sixaar la te fekk ne xamul ne lépp lu ne ci diine bu ko peegee lépp lu ne ci diine Sëriñ Tuubaa laal na ci biir tasawul sixaar loo xam ne doy na mu kàllaf mi mu mën cee jaamu yàlla misaal mi ma ciy joxe rek dafa am benn naar boo xam ne xam-xam bu bari la ko yàlla joxoon ba bi yàlla dogalee mu dajeeg sëriñ bi ànd ak moom ñu daje waaye bi mu dajeeg moom Maam Mor Anta Sali la àndal sëñ bi ak sëriñ Xaalima Jaxate waaye xam nga naar buy wax ba yéem Xaalima Jaxate yéem Maam Mor Anta Sali kon koo bëri na xam-xam naar bi di tari rek biñ demee ñu ba mu yàgg xaali na sëñ bi lii naar bi di wax dama bëgg di ko bind ndax naar bi li muy wax doy na waar li naar bi wax li muy bari lu mu ci wax rek sëñ bind ko ba naar bi wax li muy wax ba doyal ci jamono yàgg ya sëñ bi gisatul naar bi gisatul sëñ bi dem ci géej gi ci diggante bi ba delsi yàlla dogal mu dajeeg naar bi jékki-jékki rek génn gëndam tàmbalee bëgg a tux sëñ bi daal di àndatu ba nee taxaw di ko xool mu jékki-jékki ne waaw sëñ bi lii lu ko lislaam gisee sëñ bi ne ko yow koy booy def sa tux rek ba ma te man te nga bàyyi ma mu ne ko waaye dama lay laaj rek nu ko lislaam gisee ndax gisuma ci nasu gisuma ci addis sëñ bi xam nga fu ko sëñ bi delloo ci Laxdari yu li boroom Laxdari yu wax ni menn mu kàllaf wërta jëf dara ba xamul lu ci yàlla ate ndax subha la te subha xawlul ima maanaam kaaraangay buur la ba fa jaaree mën ngaa dugg ci fi nga war a tabbi maanaam loolu nga xam ne naar bi li xam-xam bi bari li ko daaneel mooy sëñ bi delloo ko ci al Axdari yi nga xam ne dafa bëriwoon xam-xam ba yéem ñaari waajuram yii muy Xaalima Jaxate Kala ak sëñ Mamour Anta Sali bi mu ko delloo foofa naar bi dafa sukk jébbul na ko tey laay jébbalu ci yow naar bi nag ba mu noppee gaa yi dal ci kaw yow ni nga bëree xam-xam ni nga mel nii mu ne man dama doon wut ku ma nërmel ci yàlla gis naa ku ma nërmel ci yàlla muy Xaadimu Rasuul jox naa ko sama bopp te gis nga diggante bi ni mu yàggee kon ngir ñu bañ a guddal rek sëriñ Mor Assa Diatara moom la ñuy fàttaliku diggam ak sëñ Tuubaa ndax loolu la yàlla dogal ndax bari na ñoo xam ne nekkoon nañ fi man alxuraan di ko jàngale am xam-xam di ko jàngale waaye déggatoo kenn tudd leen waaye nag bi mu amee xam-xam man alxuraan daan ko jàngale li yàlla dogaloon ci jamono yi da ko nangu li yàlla dogal ci jamono yi da ko nangu gum ko nangu te yàlla may ko ci nag
tawféex xam nga day mbir da nga ci dugg yàlla may la ci tawféex ndax bokk ak sëriñ bi li mu bokk ak moom ci ñaari wet yépp nga xam ni maam Balla mi ko jur soxna Géy mi ko jur diggante Jaara Mbaay la ak Xawa Mbaay loolu war naa leer ba leer nañ yi deesu ko wax nag ngir am loo ciy wut te loo ci wutu ni da nga koy am ci lu baax waaye nag laata ñuy bàyyi loola di ànd ak sëriñ bi nii la jege gi demee woon ndax ñaar ñu seexoo kii jur ma buso moo jur soxna jaara ñaareelu maamam xaw ma ñetteelu maamam nazilu jolof assa bilaada wolof ci jolof mooy ibnu ali moom moo fondement dëkk bi ñuy wax jolof fi moo fu njëkk a wàcc ci la ma busa feeñee ma busa moom moo jur soxna jaara mu nekk ci diggante jaara mbaay ak xawa mbaay jaara mbaay moo jur soxna géy moo jur mam Balla nga xam ne léegi ma buso ak soxna géy ay doomi ndey lañu nga xam ne soxna géy bàjjani maam jaara la kon foofu la maam Balla mi jur sëñ Mor Asta Diarra njëkk a bokkeek soxna si nga xam ne maam la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon bokk gi ci wet googu Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ko jur moom soxna Astu Mbàkke mi jur sëñ Mor Asta Diarra Tafsir Mbàkke Ndumbe mook soxna Waalo mi jur soxna Jaara ñoo bokk ndey ak bàyyi Tafsir Mbàkke Ndumbe moo jàngal Sëriñ Tuubaa ba la tajj dana mu doog a faatu mu doog fee bàyyi ko la tajj dana jooju sax ñàkkul yàllaa ngi ci waxanteeg sëriñ bi ngir won ko ne ko yahuud yi ak musrikoon yi da nga dajeek ñoom la tajj dana asada nnaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina asraku wala taj dana aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasaare zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun foofu sax lewetug nasaraan yi feeñ na fi ndax fi ne nii mën naa laa jox misaal fi ne Sëriñ Saliou mi ngay gis nii musta nangu recevoir ab yahud dara te nasaraan danaan toog ak ñoom nii di wax ak ñoom te nasaraan yi boo ko seetee li sëñ bi jële gi moom lañ ko jiiñ ñoom lañ ko jiiñ waaye yahud yi ñoo newoon ci suuf yahud yi nag nekkee ne ci suuf si nga yàlla dane la tajjin asada naasi adawatan lillazina amanu al yahuda ñi gën a tar ak noonu ci jullit ñi mooy yahud yi kon mbokk gi noonu la demee nga xam ne ab dëkk fekkee la ko composé ci cosaan lépp da nga caa bokk ndax soxna Seynabu Mbàkke muy Seynabu Baati mi jur soxna Astu mi jur mam Mor Asta moo ko Faajama Baatin ñoo bokk ak Aramin Baatin Faajama Baatin jur sëñ Moodu Faajama Ñang sëñ Moodu Faajama Ñang ku jege Sëriñ Tubaa ci bokk la waaye mooy li muy jege Sëriñ Tubaa ci bokk daa wàccoon lépp topp sëriñ bi ak li yàlla defoon ci moom xanaa xamoo ni ñoom tawféex lañ amoon ñoom waaw tawféex lañ amoon de waaye fi ne ñoom bu fekkoonte ne yàlla wonu leen sëriñ bi it yeddeel du mën a am ci ñoom ndax am na lu yàlla defoon ci ñoom waaye nag yàlla loolu mu defoon ci ñoom dëggu gi mu dëggu moo tax mu won leen sëriñ bi te itam boo gisee ci lislaam mbokk dañuy wax ne daanaka mënut a seere mbokk xam nga lislaam danaan mbokk du seere mbokk mi waaye ndeke am na fu ñuy àgg faaw mbokk dana seere mbokk mi ndax li ne woon ci sëriñ bi yàlla moo digle ngir ñu topp ko sëriñ bi leeral ko ne amara ni rabbi xam nga amara ni rabbi lu doy war la amara ni rabbi bi an usarriha bi anna nii malaasun wa ximan wa mafsaun
fa man araadal xayra fi kiltayi daarayni fal yalus bi képp koo xam ni lii may wax gëm nga ko na nga jàpp ne yàlla moo ma digal ma déclaré bi an usaria ma xappati ne man wéeruwaay laa kaaraange laa buurukaay laa buñ jëm si ci man daal ne ku bëgg yiwu àdduna ak àllaaxira na wéeru ci man loolu nag am na ñu ko yàllay xamal ci zahir nii ñu gis ko xam ne kii ku ñu war a topp la moo tax sëñ Daaru Asan Njaay moom bi ko sëñ bi wootee ba wax ju rëy jooy bi mu génnee ci tokkur bi sëñ Daaru Asan Njaay dane man danaa xalaat moom xalaat na ba takkusaan te it xam ngeen ni wax nañ ni kurus gi bu ñu nelee téeméer la nga gëm ko ñu ne kii téeméer la mu wàññi ko ñoom ñaar ñii duñ ci mën a bokk loolu mooy iman badihi ak iman goo xam ni dañ ko setantal bokkuñu Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalik ni moo gën a mat iman gi ñu setantal moo tax sëñ Daaru Asan Njaay waa këram gis nga nii ñu mel ci ak nite ak bëgg sëñ Tuubaa ak di ko jëfal ak noonu meloon ci jaamu yàlla nga xam ne bi muy xalaat sëñ bi jëm boppam bi sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu jógee Mbaakol ñibbisi fekk moo ko yónnee woon mu ne ko yow de yonent bi wóotu na la fi mu ne ko bi ma fi wóotool lu mu wax mu ne ma nee na ma kat rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi xam nga wala turabbihim bi darsi dàqul njàng mi am na ñoo xam dañ ci indi faqat déedéet wala turabbihim bi darsi mooy na nga leen yar waaye boo leen bëggee yar bi nga xam ne moo war a am sa digganteeg ñoom ngir nga yóbbu leen ci yàlla boo yemee ci njàng mi danañ xam ndax borom irwa wu nadim wax na ni sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngaleen wasifaam muy warteefam mooy taallum xat yar sudu waxat laa yar sud waaye ki nga xam ne dalay yar ci wàllu tërbiya moom day jànkonteeg yow ci xamal la di la jox ay sikkar di la liggéeyloo di la joxeloo àddiya ba jël sa fondation ba mu dëgër ko defee nag yooyu ci lay jaare yow ba yóbbu la ci yàlla bu ko defee nag njàng mi di la gën a niital nag pour ngay xam fi ngay teg sa tànk moo tax sëñ bi ne ala man kaana zaibana li taallumi xam nga li sëñ bi doon wax képp ku ànd ak ñun ngir am njàng ngir waxul ne bu leen jàng de dana ngir nga xam ne loolu rek moo tax ala man kaana zaibana fal yansur li nafsihi léegi may naa ko mu xool boppam na dem xool wala yawi li jinsihi su ko defee moom mën naa dellu ci mbokkam waaye wa man araada maa arat naa ku li ma bëgg nag ku ko bëgg fal yàqum bi amrina fal yasir bi sayrina su ko defee na taxaw ci li ma digle ba pare nag dox sama doxin doxin wala ndax sëñ bi njàngale mi mënoon na ko manin woo xam ne sëñ bi wax borom irwaaw na ni wax na ni sëñ bi wax na leen sëñ Mamour Ansel daana ma jàngal bind boo xam ne jàngaguma ko ngir bu waree tukki jàngal ma bind yoo xam ne ngir ma jàngal ko ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji donte jàngaguma ko ñoo ma raw ci saayir nga xam ne sëñ dafa boole loolu lépp di jàngale mujj gi sax wax nañ ni gaañ yi bu sëñ Mamour Ansel nekkee sëñ bi tëral leen sax moom lañ gën a bëgg ci sëñ Mamour Ansel tëral leen kon jàngale bi waxuñu ko waaye nag pas-pas bi nga xamante ne bii nag moo yóbbu góor yàlla fi mu war a dem loolu nañu xam ni yàlla junjoon na ko ci yonent bi ca Hudaybiya mooy joxe sa bopp te dox ci li nga xam ne moom lañu war a doxe mooy atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula jooju ko waxoon waaye yàlla dafa njëkk a wax nag lu gën a leer loolu may yutiihi rasuula faqad ataa llaah ku topp yonent bi topp nga yàlla sëñ Mor Assa Diasara nag ginnaaw bu ko yàlla suturaalee mu am xam-xam am alxuraan am xam-xam feeñee fi ñëpp feeñee ci bokk jege ñu baax ñëpp ci bokk ba pare it du def lenn luñ koy xebate bi sëñ bi wootee ci pas-pas da koo nungu ànd ko moom fi ne loolu mooy solo si ndax fi mu ne nii bu caaxaan jeexee noonu ko yàlla melaloon su ko meloon pare yemale ko foofa kon bu ndëgën si tey doo mën a génne dara da ngay wax alxuraan wax jàng wax ku sell woon ku mel nii waaye nag tey li tax ñuy mën a daje fii nag ki yàlla teg ci këram mbindee fii jox ko sa bopp ànd ak moom loolu lu am solo la léegi nag li ma ciy gën a yéem
li ko ci yàlla may mbokk mu toll ni Cheikh Amadou Bamba nga fekk ko Daaru Manaan jox ko sa bopp kon boobu sëñ bi dama ko gànnaar ndax Daaru Manaan fa la sëñ bi jógee ñëw Daaru Salaam fekk fi tubaab yi jàll ànd ak ñoom fanaan ngaabu continuer dem gànnaar ndax boo ko seetee ci atam moom tawféex la am mooy ci ati jàng ak jàng xam-xam ci la tolloon waaye ba mu génnee ci yooyu rek la daal di gis pas-pasu sëñ bi mu doy ko mu jox ko boppam ci wàllu pas-pas waaye waxuma ci wàllu mbokk waaye nag bi muy jóge di ko seeti ci barab yi sëñ bi nekk nag ah mbokk mu mel noonu ku ko am war nga koo xencu ji waaye booba nag bu fekkoon ñàkk fonk mbokk dugg na ko bëri nañ ñu toogoon ci dëkk bi nag di xaar sëñ bi waaye moom nag da doon jóg di fekki sëñ bi fi mu nekk ndax booba sëñ bi ci contexte bi bu léegi Mauritanie mën nga faa fanaan léegi bu la neexee xëyaat ñëw waaye contexte bi ngay xool ndax loo xamante ni bi dox nga ku ëpp juróom-ñeenti fan àgg ndax wax nañ ne bi muy dem sëñ Mor Xada lay la àndal fekk yàlla boobu dogal na sax booba duggagul ci yoon wi waaye bi muy ànd ak moom di dem yàlla dafa dogal mu ne ko man nag faw ma am fas fu may roqandikoo ndax mag laa ñu ànd ba agsi gànnaar wax nañ ne waxtu timis lañ agsi fekk sëñ bi war a julli timis dañoo wax ne bi sëñ bi biñ ko li xaamalee bi mu war a kabar fi sëñ bi toog kenn du leen gis kenn du ko gis waaye nee na benn naar bu tixit bi ñuy bëggal li xam nee na wa min surutil imaami ruya bokk na ci sarti imaam ñu lay gis sëñ bi ne man qaala haada ñu ne ko baydaaniyun waraak mu ne saddaqa haada ñu ne ko am naar bu doy wax si ki mu ne saddaqa dëgg wax na dëgg nañ dindi lii dox sama diggante ak ñoom te xam naa mën naa am sëñ bi def na ko lu yàgg yàgg waaye gis nga ko mel na ni tawféex ji yàlla def mbokkam di ko seet si jege ko lool ci bokk pas-pas indi ko gis nga pas-pas ni muy fekkee baaraas bu dox sa digganteeg loola mu di loolu mën a dañ sëñ bi mu jullee ba noppi ba geesu ba def lawraatam yooyu muy def ba geesu da ko sëñ Mor agsi nga mu ne ko agsi na moom bi mu nuyoo joxe àddiyam sëñ Mor Xada di làmb poosam mel ne li bi muy làmb poos bi xam naa ndeke yi li mu yoroon wadd na sëñ bi téyal loxo bi nii ba mu yàgg mu ne loolu lu mu doon sëñ Mor na ko xam naa mel na ni day addiyee ji mu waroon kii mel na moo kii sëñ bi ne nañ génn ci biti fere yi kuñ ci njëkk a gis ñu laaj ko biñ génnee sëñ ma yaasin ummi jang maam yi sëñ Modou Boussa jang moom lañ fekk mu taxaw mu ne yéen daa am lu ngeen di wër ñu ne waaw mu ne lii de maa ko for fii nga xam sëñ moo ne ku njëkk a fekk ci fere yi rek nañ ko laaj waaw nga xam ne gànnaar ji noonu la demee wax nañu sëñ Mor moom sax bi mu ñibbisee li ci gën a doy waar mooy loolu sëñ bi def moom da ko yóbbu ci àll mu far aalu ne ko sama mool bi ma indi jox naa la ko addiya sëñ bi yeew la ko waaye bàyyi ba muy dem mu woo ko ne ko jël ko te sukkandikoo ko bay dellu jolof ji ñëpp dégg ngeen ko ndax sëñ bi bi ñëwee 1907 ba 1912 lay doog a dem Mauritanie yi day asafurla njaareem fekk na ko jolof it loolu tim ab gis-gis la loolu ab taxawaay la fekk ko njaareem ji nag mooy ñaar fan ak juróom yi ci baraxlu wi nga xam ne moom la ñuy màggal tey nga xam ni ki ñu tuddee bis bi di ci dabu ak mbokk it nag tamuy borom taxawaay muy sëriñ Sahid sëriñ bi it ngir fonk ak bokk sëriñ Sahid la ko boole moom bàyyi sëriñ sa waaju ñoo ànd nga xam dana ko damay ànd ak yow ci tukki bii ngay bëgg a tukki fekk sëriñ bi waaye mel na ni bu fekkoon toon ne ci xel la ak gut sax fu muy xeltoo loolu waaye xam naa ne yàlla dimbali na ko mu yàgg for ci mag ñi ba tax na bu sa waajuram dee waaj ngir jëm si foofu mu ne ko dañuy ànd sëñ Sayid moom mii nga xam ne taxawaayam ñëpp dégg nañ ko ci ak mbaaxam te fi ne li gën a doy waar mbokk mu mel ni sëñ Tuubaa ku ko am di nga ko nungoo bokkoo waaye bu la yàlla dimbalee tawféex na nga xam li mu woote di nga ko ànd ak moom te boo ko àndeek moom yàlla dana dogal sa taxawaay mën naa wuuteeg taxawaayu keneen
moo tax sëñ Sayid wu taxawaayam wuuteeg taxawaayu keneen ci sëñ bi ndax soxna ñaaw mi ko jur moo soxna Astu Mbàkke mi jur sëñ Mor Asta Jaara ñoo bokk benn bàyyi kon moom it noonu la bokk ak sëñ bi ndax maam yi sëriñ bee ko jur muy taf seen Mbàkke Ndumbe mooy mu ne ci kër sëñ bi te fii may waxee yow nii tey jii jamono yi toll nii mbokk mu fi jëloon mbokk ne ko ndaa yi dee ma ko rootal bu soobee yàlla ñi ci war a naan danañ mar ba tey ndax du ko root ndax rëy waaye sëñ bi kilifteef waaye da koy nangu nag ci ñaari mbir nangu na ko ci ne sëñ bi moo ko féete kilifteef ci mag waaye pas-pas bi muy wut ci sëriñ bi kii a ko yor kon lu ko sëñ bi def loo ci loolu dana ko def ndax liñ ci dul bàyyi xel mooy sëñ Nasir Lo mii ñu wax sëñ Siré Lo fi ne li muy bëri xam-xam ak li muy murite ak li muy baax sëñ bi mu ko indee njaareem xam nga lu mu ko doon defloo di jox ñuy dog seen ndogu di defar wut di fas yi di toppatoo gan yi ak di defar jàkk ji fi ne sëñ bi loolu la doon defloo sëñ Siré Lo ci sëñ Siré Lo moom ngay dégg tey jii lu ne nga di ko dégg ci moom fi ne di ko dégg ci njabootam loolu la ko sëñ bi doon defloo waaye mu nangu ko moo tax sëñ Mbàkke Buso ne balkaana xaqan li sayxi xuddatan li sayxi fii jullil umóor moom moo doonoon préparation sëñ bi ci mbir yëpp sëñ bi moom fu lu muy def aji def rek sëñ Siré Lo taxaw na pour def loolu waaw sëñ Siré Lo moom looloo doonoon taxawaayam kon sëñ bi sëñ Sayid Mbàkke loolu mu ko doon defloo nga xam ne sëñ Sayid looloo ko dàqaloon lu mu mën a am ndax lam ciy yëg diggam ak sëriñ bi loolu la xoy yi ñuy gis nii fi ne ñu jàpp ne yëf yi la du yëf yi la sëñ Banda Sow mi ngi fi sëñ Banda Sow moomu tey bañ ko yóbbu ci sëriñ bi ngir bëgg ne sëñ bi da koo defalul dara bi sëñ bi waxee naa Banda Sow ko ñu ne waaw mu ne wool leen ma ko biñ ko wooyee ba mu ñëw di dugg njaareem toog sëñ bi ne nañ ma gàttalul sama gan gi ki koy gàttalul da koo romb jàll ndax jàpputoon ne moom la sax waaye sëñ bi ne ko ki nga romb mooma biñ ko indee mu ne ko Banda gaa yi daa am lu ñu ñëw wax ko ci fii mu ne ko lu ñu wax mu ne ko dafa mel nee nañ li xoy yi lañ bëgg ma tibb ci jox la sëñ Banda Sow jóg ne ko cam man soxloo ma loolu di arrière di dem kon sëñ bi ña ca gënoon a nekk ci moom jaxasoog moom melokaan ba ñu mel ak moom loolu mooy tawfeex yi sëñ Mor it wax nañ ne bi nga xamee ne sëñ bi woolu na ko bàyyi sëriñ wax nañ ne moo nettali loolu dane sama waajur bi mu jógee kaala gi mu ne defa ci ba da ko tas takk ko ci diggam léegi nag ci laa ne waaw man sama waajur wi ki muy bëgg a dajal kan la sama baay ni ma xamee ak mbaaxam ni ma xamee man alxuraanam ak jàngale ko ak taxawaayam yi ñu woolu ko kaala gi newoon ci boppam mu dindi ko teg ko ci diggam jël dara ci laj ko lañ laal kii am na ku muy waaj a dajal nee na biñ ñëwee wëlbit ba jàkkaarlu sëriñ bi nee na ba ci oom mu fekk suuf loolu nag li am solo mooy jokk bokk am na fa li sëñ bi woote woon it àndoon nañ ko moom kon xëy na sax du ma guddal nag ndax li doon solo si rek mooy loolu xanaa fi ma ciy del si rek mooy nii ñu def am na solo mooy tuddee ko sëñ Modou Maram Diatara sëñ Modou Maram Diatara mooy bàyyi Mor Xada di bàyyi daam mii ak mbokk yi fi teew yépp sëñ Modou Maram Diatara moo jàngal sama baay man ci pas-pas la daan dox ndax wax nañ ni teen bi ñu doon bënn bob yi te mel ne lu tëë bënn ñaari suuf la jël def ko ci poos yi ngir ñëw ci sëñ Fallu ngir sëñ Fallu ñaanal leen ci suuf si waaye bi mu toogee rek sëñ Fallu dana ko teen baa ngi ci poos bële yooyu ay pas-pas la sama baay buy waxtaan ci moom doo bëgg mu bàyyi ndax da koo xam ndax boobu mi ngi woon yaaween gii boobu ba muy jàng ci moom alxuraan boobu mi ngi yaaween gii nga xam ne it ñaareel ba li nga xam ne mooy cant gi teñ war koo gën a fonk mooy ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu bokk ci bokk gi sant Diatara boo ne fooxu nit loxo mu jàpp ne bàqara ba naa si mën nga koo tari loolu lu kiimaane la loolu sutura suñu yàlla defal la ndax sama baay mas na maa wax ne ma war ngeen a góorgóorlu ndax man de mas na maa dem ci ab dëj jox loxo kiy séddale kaamil bi
mu ne ma noo sant ma ne ko Jatara mu yëkkati fukki isib jox ma ne ma xam naa mën nga ko jàng sama baay nee na ma bul defee ne benn baat yellu naa ko ci ndax bëgg a dëggal loolu lii rek mu wax ndax bu ma ko doon yellu kat mën naa ñaaw njorf waaye nee na fukki isib li muy bari benn baat bu ma ci yellu amul loolu nag di tawféex te Sëñ Abdou Lahad dëkk bii bi mu koy defar di tere nee na sant Jatara moom dégg musuñu ñëw réclamé ko ne ko ku sant Jatara moo def nangam loo xam ne dañ koy tere kon loolu tamit waxuma ko ngir ñu war koo damoo dama koo wax ngir ne dàll la yoo xam ne dañ koo war a sol ngir doxe ko ndax ab dëkk kat boo ci nekkee ka fay Sëriñ Tuubaa seereel la seere sol noonu war nga koo gën a fonk bu baax a baax a baax kon daal li am solo mooy sëñ Mor Asta Jatara noonu la meloon ci bokk gi daaw waxoon naa ko ci Mbàkke waaye dama koy baamuwaat te bokk na ci pédagogie li ngay jàngale di ko dugalaat ci bopp nit ñi ngir muy dellu siwaat ndax boo ko seetloo njabootam tudde gi mu leen tuddee ay tur yi rek boo ci xoolee xam ne ku amoon solo la ku bëggoon ak mbokk la ku ci doon taxaw la li mbokk gi doon laaj mooy jokk ko te yàlla rek tax mi ngi ko doon def waaye tamit doon na ci boole it pas-pas bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi woon mu ànd kook moom ba pare nag di jokk bokk gi ndax itam bu fekkoon mag la am na ñoo xam ne moo leen mag kon war naa xaar ci ñoom aw turandoo waaye xaaru ko ci ñoom waaye dafa seet mbokk gi ñu bokk rek mu dem ca xam xëy na fi ma koy tàmbalee sax am na lu ko jiitu waaye sëñ Babacar Ndiaye Thiergane bu jëlee Baye Mbaye tuddee ko léegi sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ban garay ak fàllay moo ko boole waa Jatara ci sayir waaye pas-pas ak lan sëñ Touba mi jëloon suñu Aramin Jatara mi nga xam ne nijaayam la jox ko sëñ Babacar boole ko sëñ Babacar Ndiaye ne ko deema ko topp tool bu mu ñàkk dara sëñ bi daan def loolu daan seex bu mu seexal mu bëri doole mu jël ko boole kook kenn ne ko deema ko topp tool sëñ Moor it gis ni ginnaaw nijaayama te jamono yi ko war a taxawu ak boobu fekk na mënu koo taxawu ka ko doon taxawu mu jël aw turandoom jox ko nga xam ne tey waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane bu ñu ko déggee nañ xam ne loolu lii moo ko waral te lu am solo la kon jokk ji na ak bokk sax ba ci ku doon toppatoo waajuram bu loolu jàllee kër borom saam gi nga xam ne sëñ bi da ko boolewoon ak moom mu nekk naayibam ànd ak moom ci liggéey bi yàlla bi ñu ànd di liggéey bokk ay kër nga xam ne jël na doomam moom borom saam bi mu demee Jolof tuddee ko boppam muy sa waajur Baye Sëriñ jamono ji kan moo fi ñemee jël doomi jàmbur tuddee ko sa bopp te gisoo ko kenn ñemewu ko waaye Mamor Diarra xamoon na ne rakkam ji xamoon na ne mbokkam mii jël na kilifteefam jox ko ba Mamor Diarra sañ loolu ci njabootam tey muy lu am solo bu loolu jàllee itam mu jël Baye Thierno Jatara mooy bàyyi Mamor Ada moom sama xaritu bàyyi la dama cee xam dara tuddee ko borom daaru kon ma ngay xeñtu diwaat bokk ga ci maam maaram mu jël Baye Mor Jatara tuddee ko sëñ Mor Soxna mu tuddee ko Maam Mor Jaara ma ngay xeñtuwaat jël sëñ Mor Soxna mi bokk ak Baye Mbaye tuddee ko sëñ Mor Soxna ma ngay xeñtuwaat mu jël sëñ Moustapha Jatara mi nga xam ne moom la tuddee sëñ Modou Moustapha mu sëñ Tuubaa jël sëñ Mor Soxna jël doomam tuddee ko sëñ Mor Soxna muy ki bokk ak Baye Mbaye nday ak Baye jël sëñ Aramin mi nga xam ne mooy alxalifatul haali yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko mu tuddee ko sëñ Aramin mi nga xam ne mooy nijaayam jëlit Baye Daam Xabbaan di tuddee ko sëñ Mandumbe xam nga kii ak mbokk xam na ko te mi ngi ko doon doxal tey doxalin wi sell na rafet na te loolu lu mat a wax la noonu mu doon doxee noonu xel sax mënoon na ci bañ a àgg waaye xel moom mi ko yàlla joxoon muy xel mu sell xel mu rafet ci gis mbokk mu mat mbokk muy Serigne Touba mbokk mu baax mu mel ni Serigne Touba yàlla jox ko melokaan yi ñu ko jox nga nungul ko sa bokk ànd ko moom ba pare nungul ko pas-pas bi ko yàlla wàccee ba tax lii ak njabootam jege ko ñëpp nga tuddee leen ay doom fonkeelam ci borom saam fonkeel ga yàlla defoon seen diggante ñoom ñaar mu feeñal ko ci dëkk ak moom ba borom saam toxalal ko këram ngir xam ne nit koo gis ko ne fa mu tàmbalee rek yaatuwaay mën na ca am ndax mag ñi gis-gis bi ñu daan am mooy gis-gis boobu kon nag bu ñu demee ba sët yi dajaloo ñëwaat bokk xencu si ak bokk xencu si ab taxawaay ba ñëwaat kër Baye Mor Xada gii taxawal ko fi
Baye Mor Xada mii joxoon naa ko fi ñaari yére yoo xam ne daf na ma dootoo tàggal ko ay yére te ba ma ko waxee léegi daanaka bu ma xëyee bu may sol mooy doon sama jafe-jafe loolu nag dama ko bëgg indiwaat ngeen xam ne mbokk ma ko matala ku ko matala ci lislaam ku ko matala ci diine sëñ Mbàkke Jatara mii nga xam ne doomam la ñoo bokk nekk fee ci Xelkom yow Saliou xam nga ci dara Baye Daam Jatara mii di rakkam bokk ak moom lépp tey ma xam seen diggante ci fonkeel loolu am solo la suñu alaaji ñu ngi lay siyaare bu baax ñu ngi siyaare mbokk yëpp lu ci dëng nag ñu na lu ci jub ñu na yàlla fa bassir ibadi alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim